Assalamu alaikum Sénégal. Fi di réewu Sénégal, li nga xamantani moy ataya. Sénégalais yu bari fonk li nga xamantani moy ataya ba ci heure bi nga xamantani buñu añé ba paré ñu bari ci lañu gëna tam li nga xamantani moy ataya. Ta ataya mu gëna am ci solo ci bo yéwo subatel à partir de 11h nga jël li nga xamantani moy ataya dina dindi li nga xamantani moy 30 maladie yo xamantani naron na la escanté mais da ngay wañi sukkar bi nak ataya bu bëggé ci faju da ngay wañi sukkar bi ataya li nga xamantani moy bobu metti ataya da kay faj mais ñi nga xamantani dañu new katan ci walum sey ataya daf koy faj mais da ngay wañi li nga xamantani moy sukkar bi nga faral jël diko nan di nga gis ataya num lay défféré di nga gis ataya num lay oyofolélé li nek li nga xamantani muy ataya sénégalais nek li nga xamantani fonk nañ ko mais ataya subatel lu muy def ak doolé bu mu am ataya subatel mo gëna yémi ataya am 30 secrets yo xamantani dinañ ci ñëw ba mu lèr. Fais ça abonner des vidéos Sénégal. I fuck Barry avec la vidéo office.